fay baye dem barat ngay gey mo ci solo bu safa ko sa gir bu ko waaw waaw deug lolu papa saw sen combat dina metti papa saw djel na bayma ndjor papa saw djel na bayma ndjor papa saw wurna do ko bayma ndjor do wurna do ko bayma ndjor nung kay def kal kal ay papa saw dan na bayma ndjor papa saw dan na bayma ndjor papa saw dan na bayma ndjor djel bi reyna papa saw dan nako pap dañ lo wax waaw dan nako parce que pap Darko ak ci ta ñom ñaar
tag Zarko sita metna mok Zarko dajé nañu sita ndax day jël Zarko sita tag Zarko jappanta nañu sita tag Zarko ñom ñaar yegg nañ suuf sita tag Zarko ñom ñaar ñi ngi dorante suuf Zarko ngi dor Zarko sita ñom ñaar jappanta nañu sen combat Zarko jappna mi ngi dor suuf sita jappna dorna ñom ñaar ñi ci suuf Zarko gënna suufé sita ñom ñaar jappanta nañu Zarko jappna sita jappna Zarko jappna 50 sita sita jappna 50 Zarko Zarko ngi dor ci suuf sita sita Zarko attention ñom ñaar nga xex sita Zarko mbokki la ilaha illallah ndaw lamb ju reuy Zarko ngi dor Zarko ngi dor mok sita dal sita Zarko Zarko ndax day bi sita ñom ñaar jappanta nañu sita Zarko Zarko ngi bëre ak mom sita Zarko attention arbitre bi jéxal ci fa na combat bi ñom ñaar la ilaha illallah sita Zarko jël na tank sita ñom ñaar ci digg geew bi Zarko jël na tank sita ñom ñaar sita bañ na Zarko lu mbaga def sita bañ na sita ak Zarko sita Zarko Zarko japp na way sita mi ngi wut fu mu japp sita Zarko Zarko xati nako agn nako ba ci kam ñom ñaar fu ñuy muju sita ndax Zarko nak arbitre bi neena jeexna la ilaha illallah la ilaha illallah sita sama ma comme que mom bu sentir ni adversaire mi ngi xaw faible ku ci sentir sa adversaire xaw faible won nga mëna exploiter ce combat Zarko sita sita ñewat na Zarko japp na mo sita jappanta nan attention ndax jël day am fi sita Zarko attention Zarko amna lu bëgg def sita bañ na Zarko sita Zarko sita attention sita dan na Zarko la ilaha illallah Zarko mokri ah bodu bay sita dan na Zarko sita dan na Zarko